abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. Café Touba Ndanane di café gu raxul dara set sell te wóor mooy ànd ak yéen seen arminaatu bis bi 77 120 69 95 70 781 11 71. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaari fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la bésub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa 'adhabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa 'adhabil qabr. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ña weddi seen alal ya ak seen njaboot ya du leen fegal dara ca yàlla te ñoom ñoo di mattum safara. suratu ali imran aaya fukk. inna alladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala awlaaduhum min allahi shay'an wa ulaika hum waqudun naar. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saa yu masaana gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat. saa yu masaana gis loo xam ne bëgg ko day wax alhamdulillahi ala kulli xaal. xadis bi ibnu maaja nettali na ko an aishata umul muminina qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida ra'a ma yuhibbu qaal alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa ida ra'a ma yakrah qaal alhamdulillahi ala kulli xaal. rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h37 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. gee 20h48 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h33 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. Café Touba Ndanane di café gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti café. café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndanane di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.